seen cabine Serigne Abdou Khoudoss Faye ñoo leen doon may seen série Aïcha ak Maya. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam. ci noonu nag la xaritu Demba bi dal di kontaan lool bi mu gisee xale bu jigéen boobu di Aïcha xam fi mu dëkk ndax gis ko rek doyul waaye daf koo gis ba noppi gis ko biir këram xam fi mu dëkk gis aussi rakkam xam ne fii mooy fi Aïcha dëkk Aïcha moomu nga xam ne wóor na ko lu yàgg moom ak xaritam Demba frère am Demba ndax Demba xaritam la frère la ko jàppee aussi mu xam ne nag lii nouvelle bu neex la mu jël téléphone am composé pour woo Demba mais finalement jour boobu dafa woo Demba muy sonné plusieurs fois mënu ko jot noonu nag la ki nga xam ne moom mooy xaritu Demba bi daal di gaawantu comme da doon sport mu daw ilee mu dem seen kër mais dafa jubali kër ñoom Demba ba mu àggee mu fekk Demba tëdd néegam di dallu di chaise di nelaw mu yee ko ne ko sawaay yow yeewul heure bi ngay nelaw yow presque tàkkusaan jot na mu ne ko temps yi mooy loolu temps yi moom sama vie bi xaw ma lu muy saf rek sama dund bi maanaam dafa mel ni dund bu naqari parce que damay nelaw rek toog di xalaat mu ne ko li ngay def nag baaxul góor du gaaw a décroiser et puis góor du nekk koo xam ne day naïf maanaam day tayal day xaw a ñàkk fayda daal maanaam bëgg dara amoo ko rek nga yaacaaral déedéet da ngay def effort continuer wala sax ngay def sport comme ni ma koy defee yow da ngaa bëggoon sport loolu léegi lan moo tax fan yi nga wàññi mu ne ko temps yi damaa talul dara mu ne ko waxuma loolu yëpp li tax ma yeere heure bii ak li tax ma ñëw fi heure bii ak gis nga nii dama demoon sport mu ne ko loolu kay moo ma jaaxal sax yow lan moo tax nga may yee ak nga fiy ñëw heure bii yow daawoo fi ñëw heure bii mu ne ko nag dafa am nouvelle bu neex bu ma la bëgg a wax mu ne ko nouvelle daal moom mënta neex ba gën a neex nga wax ma ne ma gis nga Aïcha mu ne ko effectivement dafa mel ni da nga xam li ma lay wax Aïcha gis naa ko noonu rek Demba daal di tiit ko gis nga ko mu ne ko waaw mu ne ko est-ce que te naxoo ma noonu Demba fa saasa la daal di yeewu nelaw gi mu doon nelaw maanaam yeewu woon na ba jug waaye xel mi yeewuwul waaye noonu la xel mi yeewoo mu gaawantu jug toog jekkalaat toogaayam mu ne ko explique moo fan nga ko gis mu ne ko maa doon sport ba jaar mbedd sàngam seen benn bitig ma ne naa fa jaar bitig bi sax restaurant la boo xam ne dafa am ay frigo ci biir ñu jaayaale ay bitig ay njaay yoo xam ne daal yu sewaan la ma doon fa jënd laa fa gis benn xale bu jigéen bi may jaay nekk xale bu jigéen boobu sëru Aïcha la mu ne ko waaw Aïcha parce que sama papa ak sama yaay expliqué nañ ma nee nañ ma Aïcha papa ak yaayam dañoo gaañ woon bato la Joola moom sëram rek la nekkal kon sëram boobu la mu ne ko effectivement bi ma gisee sër bi macha allah niroo nañ sax ñoom ñaar sër bi moom itam ku taaru la mu ne ko loolu yëpp ko lijjanti yow fan nga gis Aïcha mu ne ko gis naa ko koñu sàngam Aïcha daf ma nuyu jàmm santé ak man laaj na la sax ndax yaa ngi tane boo aussi itam la ma doon jënd sax dafa maa mujj may delloo ma xaalis bi moo wax mu delloo ma xaalis bi mu ne ko ndeysaan Aïcha kay dafa baax rek mu ne ko nag moo tax ma ñëw wax la nouvelle bi mu ne ko waaye dimbali ma nag léegi ñu daal di ànd dem fa léegi mu ne ko déet dafa jàmp ndax sànq laa fa jógee bu ñu fa ñëwaatee lu xel gis nga nit ki bu topp sa bëgg-bëgg rek mu ne ko waaye damaa wóoluwut fanaanaat ba suba ndax dinaa gis Aïcha moom toog 24 heures gisuma ko te xam fu mu nekk moom loolu mënuma ko mu ne ko daal di nga ko muñ nag danañ bàyyi ba suba incha allah bu ñu xëyee ma sol yére nga sol yére ñu ànd dem fa su boobaa mu xam ne dañoo xam këram ñëw seet si ko mu ne ko loolu nga gis mu ne ko waaw mu ne ko baax na kon de tey du ma nelaw moom mu ne ko jéem a nelaw nag nga jéem a préparé wu suba incha allah bu ñu xëyee ñu dem fa noonu Demba kontaan lool bëgg lool ci nouvelle boobu ko xaritam jox ci xam gi mu xam Aïcha fi mu dëkk xam ne Aïcha moo ngi dëkk bërëb sàngam mu nekk nouvelle bu neex ci moom noonu nag la Demba daal di fanaanee wax papaam ak yaayam ne leen sama xarit bi day trouvé na kër Aïcha papaam ak yaayam ne ko mu ne waaw trouvé na kër Aïcha xam na fi Aïcha dëkk exactement maa ngi bëgg suba incha allah ma xëy dem fa noonu ñu ne ko loolu de baax na waxoon nañ la ko àdduna da ngay teey ànd ak dal xët-xët fajul dara soo bëggee dara demee ci ak xel ak dal ak teey def teg boo defee teg dina la wan yoon kon li nga ko xalaatee noonu rek la waree
kon bu subaa incha allah di nga mën a dem ànd ak sa xarit ngeen dem seeti ji ko mais bul dem rek imposer ko mbëggeel nag ndax xamoo yan situation la nekk ndax moom jirim la orphelin la waajuram ak papam ak yaayam daf leen ñàkk ci anam bu métti sa souvenir yooyu mën na def ci moom jeexit mën na am sax muy koo xam ne dafa am jafe-jafe ngir bëgg am na ñoo xam ne mbëggeel yomb leen soo ko njëkkee imposé wàllu mbëggeel rek mën na yàq seen diggante te boobaa di nga sonn te xam nañ ne xale bii moom nga bëgg moo tax soo demee defal tekk ak dal ak tey lu mu la may ci occasion rek mën ko exploiter mais su la mayul dara itam yemal fi mu la yemloo rek ndax àdduna lépp nànk-nànk la noonu mu ne ko li ngeen wax ni ngeen ko waxee noonu laa koy defee ndax ay sax xam naa ne jigéen bu teey la bu yaru la bu dal la am na jukko yu muy gis ci yow mën ngeen bañ a séq dara maanaam mën naa bañ a duggante ak yow mën na teey ci say mbir noonu nag la Demba daal di waajee bi mu xëyee mu ànd ak xaritam ñu ñëw kër Aïssa sûrement jour boobu bi ñu ñëwee dañu fekk Aïssa kese moo fa nekk sërëm bi dafa dem jàngi bi ñu ñëwee ci restaurant bi ñu fekk Aïssa toog ak ay client am di leen jaay noonu la Demba daal di nuyoo ak xaritam ba ñu nuyoowee Aïssa fay leen ñu daal di toog boobu Aïssa moo ngi sëgg sax di defar di jaay gisu leen ndax dafa foogoon ay client lañ Demba ngi ne tekk noonu la Aïssa daal di siggee rek yem ci Demba ni waaw kii du sama waa ji Demba mu ne ko man la mu daal di nuyu xaritam bi ni ko diw noo def mu ne ko maa ngi ci jàmm bu baax mu ne ko yow yaa fi ñëwoon démb sax mu ne ko waaw man maa expliqué sa waay sa place xam naa ne boo féexee incha allah moom dafa ñëwoon pour seet si la mu ne ko ndeysaan bëgguma jarul woon ma leen di sonal ngeen di déplacé wu di ñëw mu ne ko noonu Demba ne ko yow tamit yow de xam nga ne ñàkk laa seet si mooy damaa xamul fi nga dëkk waaye yow ginnaaw yàlla su ma fi toogee ba heure bii yow la noonu Aïssa daal di ree na ko fàttal yooyu boobu client yaa ngi toog di ndekki biñ déggee Demba wax loolu xaw nañ jaaxle noonu Demba daal di expliquer client yi ne leen kii de dama musoon a def accident ñu agressé ma bërëb sàngam moom moo ma sauvé client yi ne ko yow de kii nit ku baax la de Aïssa mii ñun de wax dëgg yàlla nangami at ñooñ ci koñ bi def nañ fi ab diir moom moo ñuy jaay ndekki jigéen la ku am fulla la ku baax la client yi daal di seere ay qualité yu am solo ci soxna soosu di Aïcha loolu nag dolleeku mbëggeel ak kóolute ak cofeel gu tar ci ki nga xam ne mooy Demba ci bi mu xamee qualité yi ne ci Aïcha donte ne njorto woon na ko ci ni mu ko gisee woon ak ni mu ko sauvé woon ba noonu nag ndeysaan Demba daal di kontaan lool bi nga xamee ne toog nañ fa Aïcha daal di leen andi ci biir kër gi ci salon bi dalal leen ne leen may leen ma tuuti ma àggale ak clients yi dinaa ñëw noonu mu defaral leen ndékki ñoom sax ndékki nañ ñu ne ko baax na mu ne leen jël leen teraanga kenn du ko delloo ngir bëgg lu neex Aïcha dañu jël ndékki li mu leen defaral ñu ndékki ci ba suur mu defal leen ndox ñu naan bi Aïcha noppee daal di ñëw toog ci salon bi ngir waxtaan ak ñoom noonu ki nga xam ne mooy Aïcha daal leen wax ne leen dal leen ak jàmm fii seen kër la kontaan naa lool bi mu leen gisee surtout yow Demba loolu daf may firndeel ne nit ku baax nga ku am kóllëre nga te itam maanaam gis gi ma leen gis dina am lu mu ma dollil def lu baax rek mu am solo ndax comme nit ngay defal lu baax mu xam ko reconnaître ko di jox loolu rawatina nga def ko ngir jëmmi yàlla te yàlla xam na ne bi ma koy def yàlla rek moo taxoon ma def ko ak yërëm la xam ne dama ko nattoon ci ne sama sœur bi tey gis nga ko dafa dem école jàngi tey suñu ko agressé woon si yoon bi te gisul kenn amaana sama jëf ci yàlla dina ci sukkandiku ba xettali ko boole ko ko dimbale ndax àdduna dimbalante kese la nit mooy garabam yàlla daf ju fay indi ci kaw suuf pour ñu jàppalante noonu Demba ne ko dégg naa dëgg yow daal soxna si nit ku baax nga déjà moral yi nga joxe nii daf may gën a dolli li nga xam ne mooy courage ci sa jëmm ji ndax nag wax dëgg yàlla waxuma la sax sauvé bi nga ma sauvé ci wàllu santé maanaam physiquement bi nga ma sauvé ci agressé bi ñu ma agressé woon waaye da nga ma sauvé mentalement mooy sama xel bi da nga ko defar parce que depuis ma la gisee nga jógee ci hôpital bi taxawuma ba suñu borom dimbale ma amuk tan gi nag dafa mel ni dafa dimbale sama yaram ci yu bari ndax sama jëmm dafa tane waaye sama xel tam ak sama xol dafa tane ndax damaa feebaroon ndax dafa mel ni su ma juumul bi may gis da nga ma gisoon bi ma agressé wala da nga ma gisoon bi ma mandé ndax avant ñu may agressé dama mandi woon man solaar laa woon xam nga loolu dafa doon naan
amul lu ma la ci nëbb, sama xarit bi xam ne lépp. Sama xarit bi def na tout pour ma bàyyi naan. Jikko yi nekkoon ci man ay jikko yu ñaaw la woon te dara waralu ko lu bëgg gu ma sama parents yi bëgg lu ma neex ba lu ma neex rek ñoom neex na leen. ñoom dem nañ ba mujj gi ñu jaaxle ci man ndax naan yi ma doon naan te yàlla xam ne sama famille amu ci kenn koo xam ne Solar la dafa doon naan. maa ngi jégal bu baax nag ci épisode bi passé maa ngi ko gis ci commentaire yi ñu bëri dañ doon wax diggante Solar ak Solopar. xëy na côté boobu njuumte la ndax maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa def dañoo jàng arabe te seen arabe tradition français bi maanaam français bi ci tradition arabe bi lañ koy utiliser maanaam lu bëri ci seen njàng ñoo ci dimbali seen bopp. loolu nag ñun bokk nañ ci catégorie boobu ba tax na moo Solar ak Solopar donte niroo nañ te xaw nañu bokk ñu doon ko jaawale ak yeneen pour ngeen gën a comprendre ne histoire bi defuñ ko en français mais dañ koy def en wolof. mais nag français mënu ci ñàkk ndax tolluwaay bi ak jamono bi. yéen waa Sénégal tawat te doo faju jeex na ak Serigne Abdou Khoudoss Faye tradipraticien da leen di dimbali ci xeetu tawat yu wuute lool te xew ci jamono mel ni hémorroïde bu biir ak bu biti, prostate, fibrome ak yeneen cay xeetu tawat. day faj itam ci wàllu alxuraan yéen ñi am jafe-jafe ci wàllu avenir bu baax yéen ñi am jafe-jafey liggéey yéen ñi seytaane jàpp wala liggéey daf lay dimbali seet nag yemu cee kenn foo mën di nekk Sénégal ak bitim réew da ngay jokk ak moom rek ci téléphone mu seetal la wax la say sarax ak lan moo lay saafara ci wàllu tradipraticien kenn mënu ko ci wàllu pajum alxuraan itam moo ci teg tànk li koy firndeel mooy fa mu dëkkoon 2014 ba léegi fa la dëkk tuxuwul benn adresse rek la am. xam ngeen ni kon la muy def wóor na ndax ku nekk boo ko fréquenté yaay nettali sa morom la nga gis ci moom ci ay kéemaan jokkoo leen ak moom ci téléphone ci 77 489 98 40 77 489 98 40 Serigne Abdou Khoudoss Faye jàmbaar gi mu jàmbaar ak ni mu sellal liggéeyam ci alxuraan li tax depuis 2011 ba léegi imam la ci ñuy jiite naafila ci jumaa ji Daaru Muxti jàmbaar joojee mu jàmbaar nag taxaw temm ci séddoog waa Sénégal li ko yàlla may ci ay kéemaan mooy li tax ma leen di fàttali ni jàmbaar la lool ci wàllu pajum cosaan ni ki itam faj ci wàllu alxuraan 77 489 98 40 ngeen jokkoo ak Serigne Abdou Khoudoss Faye seen jaaxle tàqaliko ak yéen. noonu nag Demba daal di expliquer Aïcha fi mu jaar yëpp xamal ko ne ko moom ay waajur yu baax la yor nit la koo xam ne fu baax la bokk waaye nag ginnaaw bi ko Aïcha sauvé ba mu gis Aïcha ak mbaax gi mu ko njëkk maanaam mbaax ak njëkk gi mu ko wan loolu moo ko motivé mu changé ne ko waatal naa la ci yàlla sama xarit bi mën na ma seere depuis ma la mujjee gis ci hôpital bi depuis ma wéree dellu sama kër ba fi may waxe yow ni man dam diir presque weer yi tegal na waaye naanatuma sàngara defatuma dara loo xam ne lu ñàkk teggin la ak lu ñàkk worma la ak foo ak caaxaan ak ne ci jigéen ñi ak cakaay ak yu bari yu mu doon def dama ko bàyyi ndax sa jëmm ji xaw ma nag lu ko waral waaye daal xëy na bu ñu gënee dem dinañ gën a waxtaan. Aïcha nag wax jooju touché ko lool mu am contentement lool ci li mu dégg daal ni man day sant naa yàlla ndax foogoon naa ne dama la sauvé rek sa jëmm waaye xaw moo ne sauvé bi ma la sauvé àgg na foofu yëpp kon day mbir mi dama koy sante suñu borom de xam naa ne mën na ma cee defal tiyaaba ju baree ndeysaan. noonu nag la Aïcha kontaanee lool ci waxtaan bi noonu la ñu demee ba seen heure ñibbi jot ki nga xam ne mooy Demba ak xarit bi daal di dellu seen kër. noonu nag Demba daal di wax xarit bi ne ko léegi nan la ñuy def xarit bi ne ko marqué nga benn point ndax Aïcha xam na ci yow lu bari loo xam ne xam ko woon déjà loolu rek doy na ñu bàyyiwaat ba prochaine fois boo xam ne bu ñuy ñëw bu fii ñëwaat man du ma ñëw yow yaay ñëw yow kenn su ko defee nag fexeel bul wax waxi mbëggeel mais fexeel nga dugg Aïcha d'abord mu nekk sa xarit ndax nit ku baax la kii déjà même bu ngeen xaritoo woon da nga ci jariñu ndax moom boo xoolee da ngay xam ne humanité dafa nekk ci moom gëm yàlla dafa nekk ci moom. léegi nag li ma bëgg mooy góorgóorlu ci bu baax a baax nga góorgóorlu ci bu baax ba ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi seen diggante rafet bu dara ñaaw noonu conseil boobu ko xaritam jox mu daal di koy appliquer moom mi nga xam ne mooy Demba. noonu nag la Demba daal di bàyyiwaatee ba mat ay 2 ba 3 ba 4 jours mu ñëwaat ci kër Aïcha
jour boobu nag bi mu fa ñëwee dafa fekk sëram rakkam ñoom ñaar ñu nekk fa mu nuyu rakk ji ne ko kii mooy sama rakk Dieynaba mu ne ko moom mosuma koo gis dama koy dégg rek mu présenté ko ne ko kii mooy Demba mooy ki ma sauvé woon. Dieynaba kontaan loolu bi mu gisee Demba noonu nag la ki nga xam ne mooy Demba daal di wax Aïcha ne ko tey moom ñëw ma pour seet si la juste pour toog ñu waxtaan mais dama ñëw pour génne la ñu doxantu waxtaan su fekkee loolu dina la neex ñu doxantu bu bërëb sàngam foofu dañ fay jël ay café ak ay jus saa restaurant la daal su demee nga xool loo bëgg ñu jël ko foofu toog waxtaan ndax waxtaan dafa am solo lool. noonu Aïcha nangul ko ndeysaan ne ko amul benn jafe-jafe léegi may ma ay quelques minutes ma régler li may régler man ak sama rakk bi comme ça moom laa fi bàyyi mu mën a gérer kër gi. noonu lañ ko doxalee ba noppi lépp Demba am patience su toog xaar Aïcha bi Aïcha noppee ñoom ñaar ñu ànd génn doxantu di waxtaan ci biir waxtaan bi Aïcha kontaan loolu ne ko bi ma xamee ne changé nga jël nga yoon bu baax ndax man te incha allah loolu day jëm kanam waaye dellu ginnaaw parce que man jàpp naa la te du ma la bàyyi te danaa la jàppale bu baax a baax ci côté boobu. Demba gën a soulagé wu ne ko waaye nag Aïcha soo ma ko mayee bëgg naa la laaj ay question yoo xam ne xaw na ma jaaxal ci yow te bëgg naa ko xam mooy ginnaaw bi nga ma expliqué sa passé say wayjur ak ni nga ñëwee Ndakaaru kon yàgg nga fi lool ndax da nga fi am mbokk bu lay jàppale wala yow kenn yaa réalisé li yëpp ba mën fee nekk ak sa rakk amu leen benn jafe-jafe ndax loolu sa maturité moo waral loolu wala da ngeen fi am seen parent wala mbokk bu lay jàppale. Aïcha daal di rey na ko au début bi ma fiy door a ñëw dama am sama xaritu yaay boo xam ne moom lañ ma boole loon ndax sama maam moo ma yoroon te présenté woon na ma ko ay jamono waxoon na ma ko ay jamono donc sama xaritu yaay boobu mu ñu doon jàppale mais finalement nag bi ñu fi defee presque 1 an ci laa mën a gérer sama bopp fi ñu luyee nii muy kër gi ñu fekk nii dañ doon fay moitié bi maanaam xaaju kër gi rek lañ ñu abaloon benn xaaju bâtiment bi léegi nag lépp man maa koy ñun ñoo koy fay parce que ñun dañu ubbi restaurant di liggéey yàlla dimbali ñu ci liggéey bi mu barke te liggéey soo bëggee mu barke mooy da nga koy jox fulla ak fayda bu ci boolee dara lu ci bokkul vraiment clients yi bari nañ nit ñi xëy na dinañ ñëw waaye nag ñun façon tentative bu ne am nañ ko maanaam ni góor ñi duggee nañ ñu nu nekk lu ne dund nañ ko waaye lépp ñu doxee fulla ak fayda ba yàlla dimbali ñu réussir tey mën a toogaay bu jekk ba nga fekk ñu fi nii ni ko macha allah yow daal vraiment jigéen bu jafe nga gis ci jamono bii maanaam jigéen bu jafe nga pour gis la jamono bii ku mel ni yow mu ne ko waaw ndax am nga copain koy bëggantal Aïcha daal di ree xataay ne ko wax nga loo xam ne day ak ma so rek loolu mu ne ko lu tax mu ne ko yàlla xam na ne des fois sax ci clients yi may jaay ma am ci koo xam ne dama koy gis mu neex ma lool te kooku itam xam naa ne bëgg na ma man itam te dina ma jéem a proposé mbëggeel mais li tax may bañ mooy bëgg ma yàq sama liggéey te dafa am baat boo xam ne sama maam dafa ma ko daan wax lu bari laataa mi génn àdduna su ma daan jooy samay wayjur ci sama wetu maam jamono boobu génn nañ àdduna lu yàgg sama maam dafa ma daan wax ne ma jarul nga leen di jooy ñaar rek nga leen mënal ci àdduna benn bi mooy seen dénkaan bi nga xam ne moom lañ ma dénkoon yow mii nga sàmm ko te dénkaan bi mooy jikko yu rafet ak jub ak jubal ak sàmm sa rakk bi ba du tumuranke du gën tumuranke dara ndax nit ki soo jubee jarul nga am sax ay kilifa yàlla mooy doon kilifa gu mag gi lay aar foo toll ndax doo dugg ci dara loo xam ne lu lay indi jafe-jafe la jub googu nag ci laa jéem a nekk ñaareel bi nag mu ne ma fu ma toll naa leen di ñaanal ñaar yooyu rek laa leen desal ci àdduna ndénkaan boobu sama maam dénk ma te sama parents yi moom lañ ko dénkoon muy sama rakk bi ak man ak nu ñu war a doxee ndénkaan boobu sama loxo la nekk bi ko ñaareel mooy ñaan gi itam man ak sama rakk yëpp la war loolu nag moo tax mais bañ lu ko yàq moo tax bëgguma sax wut copain noonu ki nga xam ne mooy Demba daal di ree ne ko li nga wax di dëgg la moom waaye li nga wax itam xool mën a de kon yow fa soo yéene am borom kër Aïcha ne ko kay xam naa ne sax toll naa ci waaye nag nañ dem ba ci kanam rek amaana yàlla dina womat ku baax boole ma ak moom koo xam ne dina responsable lool noonu Demba laaj ko ne ko responsable mooy lan mais ko responsable mooy koo xam ne dama gis mu mel ni man ni may doxee mu koy doxee ni ma mel mu mel ko li ma bëgg aussi mu bëgg ko nga xam ne suñu yàlla boolee dina ma mën a uuf sama rakk ba duñ am benn jafe-jafe nga xam nga góor yi rek léegi àdduna bi dafa doy waar man mosuma am connaissance ci góor ñi mais damay gis souvent samay moroomu jigéen yi li ñuy faral di wax ak déception yi ñi am loolu nag moo tax
noonu Demba daal dina ko dëgg rek moo neex yàlla te nit ki lu mën a xew da nga war a du wax dëgg di wax li nekk ci yow. man nag vraiment sama passé nëbb ma la ci dara dama doon taxawaalu di cakkaay di fo bu doon fo rek baar ba mu jógee fa la foo ëppee xëy na yow miinoo baar boobu waaye soo ko doon fréquenté nga xam ne façon jigéen bu nekk ma nga fa ba fii may waxee yow nii jigéen ñu bari ñoo ngi may topp ma di leen rejeté man dama gis yoon bi gën te gën a baax mooy sa yoon. xëy na nag responsabilité boobu nga wax man nekkul ci man de waaye de incha allah rabbi su ma yàlla boole woon ak yow li nga yaakaar yëpp sa yaakaar du tas ndax man dama laa bëgg. xëy na nag du woon pour le moment nii sax moo xool ko waaye nag dama ko mënul muñ dama am mbëggeel ci yow. noonu Aïssa daal di ree ne ko man xam naa loolu xam naa ne bëgg nga ma te bëgg bu sensible nga ma bëgg ndax ci moment yi nga ma bëggee la waaye nag ma itam damay def nànk rek di xool ndax xëy na bi ñu xamante yàggul waaye nag li nga ma wax changement yi nga changé ngir man loolu war na ma mën a motiver ngir ma ànd ak yow waaye nañ def nànk rek léegi li nga wax noonu bàyyil mais ma 24 heures ndax sama rakk bi sama nawle la te sama xarit la sama complice la su ma demee moom sax dinaa ca waxtaan ak moom apparemment dinaa waxtaan ak sama xel su boobaa nag man dinaa xool yan décision lay jël ci loolu waaye nag du ma la décevoir benn yoon du ma la tas sa yaakaar ndax li tax mooy yoon bii nga jël ngir man dina tax ma itam ma sacrifice lu bari ngir yow. noonu Demba dal di kontaan bi nga xamee ne Aïssa teg na loolu ci loxoom noonu la ñu tàggatoowee Demba gunge ko ba Aïssa àgg seen kër noonu la Demba daal di ñibbee këram. Demba sax moom yor na oto mais jamono boobu oto bi dafa amoon jafe-jafe xam nga rek boo nekkee ci nattu day mel ni say mbir yëpp dañu nekk ci nattu noonu nag la Demba delloo këram bi ñu amee 2 ba 3 jours Demba génnoon dem sport maanaam di daw bi muy sport ànd ak xaritam bi fekk boobu yoroon na otoom moom ak xaritam bi noonu bi ñu noppee ci tefes gi ñu doon sporté daal di dugg ci oto bi noonu la ñu toppee yoon bi di dawal ba jaar ci benn mbedd boo xam ne foofu lañ doon jaar pour dem bi ñu jaaree ci mbedd moomu ñu gis benn oto Range Rover boo xam ne oto bu taaru la boo ko xoolee xam ne oto kilifa la oto boobu moo ngi gaare ci yoon bi am benn xale bu jigéen bu taxaw di xaar ku ko sauver boobu xale bu jigéen boobu moo ngi ànd ak ñaar ñoo xam ne ay garde du corps lañ te ñaar ñooñu maanaam mel ni ñoom amuñu xam-xam ci wàllu oto waaye ki nga xam ne moom mooy Demba bi mu ñëwee ba tollook ñoom dafa daal di wàcce veeram bi daal di laaj xale bu jigéen bi ne ko soxna si noo def xale bu jigéen bi daal di koy fay siggi xool ko te boobu xale bu jigéen boobu mooy Maya bi mu xoolee Demba rek dafa mel ni ku tiit daal ne waaw fay ko fay bu gaaw mu ne ko ndax da nga am problème ak sa oto mu ne ko si dama am problème daal di koy expliquer li nga xam ne moo fay ci oto bi noonu la Demba daal di wàccee moom ak xaritam bi ngir ñu sauver xale bu jigéen boobu di Maya jamono boobu tam beneen xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy ummi mooy xarit bi mooy woon ci biir oto bi moom itam bi mu gisee muy Demba rek dafa daal di wàcc taxaw noonu nag Demba fi mu sëgg di ko sauver di xool kàppatu oto bi la siggi gis xale bu jigéen boobu di ummi noonu mu gis ki nga xam ne mooy Maya ñoom ñett ñëpp ñu daal di xoolante xarit bi itam taxaw ci ginnaaw moom mi nga xam ne mooy xaritu Demba bi moom it daal di leen xool ñoom ñeent nag ñuy xoolante jamono yooyu garde du corps ñoom ña nga taxaw mel ni ñoom amuñu xam-xam ci oto bi dañoo taxaw rek pour sécuriser ndaw si mu nekkoon lu yéeme lool nag. fii dañu yemalee épisode 5 bi ñu jox leen di daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.